مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ذوي التقدم. bismillahi irrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk yi tey mooy sunu juróom-ñetteelu jotaay muy numéro 8 ci sunu xasida gi nuy topp di mawaahibu naafi fi madaihi shaafi. nu war a tàmbalee ci adhabta uryi adhabta ghayyi kammalta ra'yi kal kubaraa'i. am na nag ñu bind kammalta ra'yi. mu ne ko azhabta yow yonent bi ci sa barke yàllaa ko def waaye yépp yàlla da koo jaare ci sa barke rek moo tax muy tudd yonent bi benn yoon. azhabta dàq nga ur yi samak rafle, azhabta dàq nga xay yi samak réer, kammalta mottali nga ra'y yi sama gis-gis ci yoonu yàlla, wala bu dee ra'y yi mooy samak sàmm sama cëri yi nga ma dénk te sant ñu sàmm ko, yaa ma ci dimbale ba ma mën koo mottali ni nga ko bëggee kalku bara ay niki way mageña ci jaami ko tu yàlla ya. ak réer aku rafale yaa ma ko dàqal waaye defal ma ak mat ni ko nit ñu baax ñu mat ñu amee woon. xayral anaami ngeen gi mbindeef fii ka jëm na ci yow xilaami samay xalima, wala fii ka nekk na ci yow xilaami samay xalima. luy samay xalima mooy samay taalif la xalima yi bind la bëgg a wax. bilaa malaame ci lu dul yeddeel bal li am kay mooy biiri daay ci ngërëm lay nekk rek. yow mi nga xam ne yaay ngeen gi mbindeef day samay xalima su ma jógee di bind rek yaa ma tax a jóg. teyit du ma am dara lu ma ci naqarloog lu ma ciy metti, xanaa kay ngërëm rek ànd ca lool de sawar ca laa cay am, waaye du ma am dara lu ma cay jëlewaat loo xam ne day dikkee ak yedd. ngërëmal yàlla rek laay jëlee ci tagg gi ma lay tagg, waaye duma ci jële ay yeddeel. yaadal jamila woo naa la yow borom jëf yu rafet yi, yaadal fadila woo naa la yow borom ngëneel yu kawe yi, ante yow day al wasila yaay sëriñ ba lisil qadaa yi jëm ci yàlla muy borom atte ba. mu ne ko yonent bi yow mi nga xam ne yaay borom jëf yu rafet yi, yow la yàlla jox ngëneeli, yow yaay al wasila. nga saa borom daa waxoon ci alquran ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila, na ngeen jëm ca na ngeen ragal yàlla te nag seen digganteeg yàlla na ngeen ci doxalee wasila. wasila mooy loo mën a jottalikoo ba àgg fa nga bëgg. bu dee ab étage escalier yi ngay yéeg mooy sa wasila ba keroog ngay mën a àgg ca kaw. yow escalier yi taxul ngay jóg waaye ca kaw nga bëgg a dem, waaye nag fii nga mën a jaare ngir dem fa. saa borom it dafa jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digale ko digganteem ak jaam ñi, barkeeg mayeeg lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nekk. bal njub sax ngir nit ki mën a jub mu nekk mu mën a doon ko yàlla gërëm, faaw day roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ko amul rek, bu royut ci yonent bi rek du am ak njub. dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla jox lépp, jox ko alquran. moo tax sëñ Tuubaa ne wa huwa allazi man ihtada bi hadiyihi naala huda. képp koo xam ne nga jube ci ak njubam moom alxuraan ak yonent bi da nga am ak jub. li muy tekk mooy ku jubewul ci seenu njub ga rek loo mën a jàppe ak njub loola du ak jub. kon mooy alwasila. waaye nag alwasila la waaye ñun ca yàlla lañ jëm, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom la ñuy jaar. moo tax mu nekk lisil qadaa yi fii ka nekk na ci yow yonent bi sukkooni samak dal ilal matini jëm ci yàlla muy aji dëgër ja, wala sukkooni samak sax ilal matini jëm ci yàlla muy aji dëgër. bilaa futuune ci lu dul ay fitna wala nqidaay du caaginu jeex. sax gi ma sax ca yàlla rek way ca ne deng ci yow laa ko amee te du ma ci jële ay fitna, dégg nga te loola moom du ma sa jeex mukk day wéy rek. xayral ibaadi ki gën ci jaami yàlla yépp, baabal ayaadi buntu xéewali, nuural bilaadi leerub réew yépp, asnaa rajaay gën gaa yëkkatu gi sama yaakaar. yow de jaami yàlla yépp yaa ci gën, yaay buntu xéewalu suñ boroom. réew yëpp yaay seenug leer, bal yaay leeru adduna sax. qad jaakum min allahi nuur, am na lu dikkal ne leen yéen jaam yi ak leer gu bàyyi koo ci yàlla. leer googu dëgg la mooy alquran, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy alquran. sayyidatuna Aysatu ñu ko laajee ku nekkoon yonent bi nee na yonent bi daal mooy alquran rek. da ngay jàng alquran rek loo ca gis ci ay dénkaane xamal ne wala ay jikko yu rafet yonent baa ngi noonu.
loo ca gis ci ay jikko yu ñaaw yu muy xas sori woon na ko boo ko boolee muy alxuraan juy dox. nee na ko mboolem lu ma yaakaar yaa ci gën a kawe yaa gën a kawe ci sama yaakaar yi. azhabta dàq nga xam mi sama njàqare maxawta far nga zulmi sama tooñ. jut yàlla na nga tabe lii ñeel ma yàlla nag ma may rek bi ilmin ci xam-xam daa ay najaay buy aji woote ak mucc muy buy aji sabab ak mucc. yaa ma faral njàqare ñi nga xam ne dañ daa dal ci sama kaw di ma tooñ ci yow la yàlla la ma yàlla fegalee ñooñee ñëpp. maa ngi ñaan yàlla ci sa barke nag nga defal ma xam-xam boo xam ne dana ma mën a indil ak mucc. kon ndekete xam-xam dana sabab nit ki mën a mucc waaye kon ndekete ak réer da nga ci mën a dégg ne day sabab ak ñàkk a mucc yàlla nañ ci yàlla musal. azhabta dàq nga faqri sama ñàkk sunta ñoŋal nga yéwénal nga lii ñeel ma sirri sama secret min xayri makki ci lu dul pexe wala xijaa yi du caagiru yeddeel. nee na ko yow yàlla day mi ngi jaare ci yow dàqal ma lépp luy ak ñàkk waaye sama mbóot sama secret mu nëbbal ma ko ba dara mënu koo yàq seytaane mënu koo yàq te loolu yàlla daf ma koo defal defalu ma ko ngir pexe defalu ma ko ngir am pexe de déedéet daf ma koo defal rek ngir mbaaxam nga waaye du ma ci jëlee dara loo xam ne dama ci ànd ak ku yeddaange. zakkayta sellal nga nafsi sama bakkan fakkakta xob bi nga muy dajj nga xabsi sama tëj mooy sama jéng. azhabta dàq nga deme nga labsi sama lënt rutta dàq nga xitaa yi sama muur. yaa defar sama bakkan ba mu sell yaa ma génne ci tolof-tolof ya ma nekkoon tëj ga bu fekkoon ne dañ ma jéng yaa ma dindi ba ma set ma mën a jóg ne bërit mën a dem ci yoonu yàlla. yaa dindi ci man ak lënt yaqin rek laa am léegi mbir mu nekk dama ko xamee nam jaadoo rek am ca yaqin. yaa ma muril kiiraay ya ba ma mën a jàkkaarloog ya ca yàlla suñ borom subhanahu wa taala nëbb. zunta ñoŋal nga jihaati samay wàll zitta dolli nga xibaati samay may ab xayta desal nga zaati sama jëmm ma al ataa yi ànd ak may yu rëy ya. yaa ma defar sama wàll yëpp yaa ko defar dolli ma ay xéewal yaa desal sama jëmm boole kooki may maanaam yaa ma fi bàyyi ba noppi booleek ay may yu rëy nga di ma ko jox. làkk jëm na ci yow daal rujoox yi sama dellu si maa jumoox yi ànd ak samay mbooloo bi xayri juuxi ci lu dul xiif wala xataa yi du caaginu njuumte. dégg nga nee na ko yow daal ci yow rek laay dellu yow yonante bi salaa salaam yaay sama delluwaay waaye ànd ak mbokki taaliba yépp ak mbokki jullit yi nangu yépp te yéene ma li ma yàlla defal. tey nag su may ànd ak ñoom di jëm si ci yow de la nga ma santoon ci ñoom muy ma jubal leen tërbiyee leen dégg nga noonu laa leen indee du ñu xiif mooy du ñu xiif ci yoonu yàlla du ñu xiif ci ay teggin du ñu xiif ci jëf ju baax day fekk ñu suur këll ma diggal leen ay jëf yu baax ñu jëf ko ba bu doon ak lekk ñu suur ca waaye du ñu moy du ñu juum njuumtali mooy lenn lu ci nekk nañ ko war a defee noona lañ koy defee maanaam du ñu waru mooy nekk ci aw yoon di ca dox defe ne noonu la nga dem ba àgg ndekete du noonu loola njuumte lu rëy la. wax nañ ne bayit wi sëñ bi mas naa laaj taalibe yi sax nuñ koy firee xam nga moom yàlla da koo may moom mi ko taaliful moo xam lam ci jublu waaye moom ba mu koy leeral da koo leeral mel ne ab sàmm mu ne mi ngi mel ne sàmm boo xam ne dañ koy jox ak jur ne ko demal nga sàmm ko ba mu demee nag mu dem wut barab boo xam ne barab bu ñu mën a jofale la barab boo xam ne dana am ñax am naanu mu sàmm ca jur ga ba jur ga suur këll mu doog a delluwaat nag ca ka nga xam ne moo ko doon sàmmloo fekk nag yee suur nañ këll. loolu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ci mën a dégg rek da ko waxoon ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat sa taalibe yi bu leen yar ci njàng kese ndax gis nga ñi la jiitu woon yaroon nañ seeni taalibe ci am njàng waaye da nga daa gis ku mokkal alxuraan di ko fowee dégg nga ñaawi teggin di ci xastaate loolu du lu baax xam-xam daa war a ànd ak dégg nga ab yar science sans conscience nekk ruine de l'âme yar moom bu fekkee ne àndut ak xam-xam rek loolu ak yàqute rek lay jur su ko defee nag kon mu daal di jaarale taalibe yi ca yoon woowa nag kon na nga leen yar ci himma mooy dëgg la na nga leen jàngal waaye na nga leen defar googee nag mooy alhimmatu moo tax dégg nga ngay ñu daal liggéey mu leen digal def leen lee génn ci ñoom mboolem jikko yi nga xam ne al razail lañ leen a tuddee takkal leen jikko yi nga xam ne al fadail ay ngëneel lay doon su ko defee nag ñu wëlbatiku nag
àndaat ak sëñ Tuubaa dellu ci yonent bi fekk la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam santoon def na ko, mooy ñi mu ko booleeloon day yar na leen te ba ñu dëpp xiifuñu ci lépp lu jëm ci wàllu yàlla. déggin woowee nag sunu déggini bopp la, yal na yàlla jéggal na bu fekkee dañoo jum. lakaltifaati yaa da silaati baada solaati maa sanaa'i. sëriñ bi di wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi di ko tagg te du tudd aw turam mukk, da koy junj rek ne ko làkka ñeel na la iltifaati sama geestu, mooy sama bàyyi xel, sama yittewoo. yaa sof silaati yow mi boroom xéewali baada salaati gannaaw sama julli ci yow mahasana yi ànd ak tagg wa. yonent bi yow laay bàyyi xel. al iltifa bokkut ak gestu ci wàllu doq rek, xam nga boo nee gestu olof li muy jàpp mooy koo xam ne dafa wëlbati ak doqam ngir xool ca ginnaawam, waaye ak gestu mooy firi bàyyi xel lañ ci jublu. moo tax ca jës bu ba dégg ngeen sëñ bi ne wa huwa allasi man sabata fiihi walam yaltafita, képp ku sax ci alxuraan te gestu woo mooy te bàyyi woo xel leneen. kon nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow rek laay bàyyi xel, yow mi nga xam ne yow la yàlla jox xéewal yépp. baatub as-silaat boo ko maasee ci kaw mu nekk salaat day nekk ak julli, waaye boo ko dee silaat rek mooy firi ay may ay xéewal. gannaaw ba ma jullee ci yow tagg la ba noppi nag maa ngi lay xamal ne yow rek laay bàyyi xel. raditu gërëm naa anka walif la yow yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, muy gërëm naa la. nasiitu fàtte naa bika ci yow anil anaayi walis coona ya, da ngay tëb kama xaniitu nga ne anil anaayi walis coona ya kama xaniitu ni ka ma doyloo, ni ki ma yàlla def la ay xéewal ba ma doyloo ci sa barke. gërëm naa la yow yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yow la yàlla dogalee mboolem coono ya ma jànkanteloon yaa tax ma fàtte ko, te la tax ma fàtte ko mooy xéewal yu rëy yi ma yàlla defal ba ma doyal te ci sa barke la ma ko defalee. laka ñeel na la imtidaahi samay tagg yaa sos salaahi yow borom yéwén gi, yow borom mbaax gi, yow borom defaru gi. yaa zal falaahi yow borom mbég mi, borom texe gi. yaa dal ginaayi yow borom koom mi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yow laay tagg, yow mi borom defar gi tey defare, nekk saalix ba nekk muslix, nekk saalix nekk muslix, defar ba noppi di defare. jàngo nañ ko ca muxaddamaat ba. yow mi nga xamee ne yaay borom texe gi, yaay borom xéewal yu rëy yi, yow mi nga xam ne yow la yàlla defal am koom. ci yow képp ku amum koom am ay xéewal rek saa borom ci sa barke la ko defale. fii ka ci yow day unaadi laay wootee, laay woowe kullal bilaadi réew mépp, adduna sépp. ba neexee nga ne unaadi dinaa wootee fii ka ci yow kullal bilaadi réew yépp wala adduna sépp. adduna sépp dama leen di woo. bu ma leen di woo ci lan laa leen di wooye, ci turu yonent bi laa leen di woo. man du ma ñëw di kuy woote lu bees, déedéet, damay wootee ci sa tur. su ma leen wooyee ba ñu wuyu suma fu ma leen jëmee li sil ibaadi maa ngi leen jëmee ci borom jaam yi, borom jaam ñi. baanil ximaa yi kay aji tabax asamaan, kay aji taxawal asamaan ba mu taxaw. Sëñ Tuubaa nee na réew mépp maa ngi leen di woo, di leen wooye ci turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy di leen woo ci turu diine islaam. waaye waxuma ñu wuyu si ma man, waaye dama leen dim leen ngeen a wuyu seen borom. irji'u ila rabbikum, loolu sëñ bi daana ko wax bu waxtu julli jotee, danaa wax ne bàyyi leen li ngeen nekk te ngeen dellu ca seen borom subhanahu wa taala. yàlla mi nga xam ne moo tabax asamaan si ba mu yéeme nii, nga xam ne boo koy xool doo ci gis benn pax wala benn bënn nam waxee woon ca suratul mulk ne farji'il basar hal tara min futur. siggil nga xoolaat asamaan ndax da nga fi gis benn fatt wala benn koñ buy rëng-rëngi wala koñ buy waaj a daanu. hal tara min futur. su marji'il basara karratayni xool ko bu baax a baax rek ba xam da nga ci gis benn fett wala benn dëng-dëng. suñu borom subhanahu wa taala nee na ko kon damay woo mbindeef yépp, su ma leen woowee nag jëmaleen ca yàlla saa borom subhanahu wa taala.
fii ka ci yow yonent bi maxawtu laa fare maa lépp loo xam ne xadd janaytu tooñoon naa ko yàlla fii ka ci yow abta xaytu laay sàkkoo xayra nama yi ngën gi dolli ku xéewal yonent bi ci sa barke la ma yàlla farale mboolem loo xam ne tooñoon naa ko defe naa waxoon naa ñoom li ñuy tudde ak tooñ leerloon nañ ko xéewal yi may sàkku ci suñ borom yi su ma koy sàkku ci sa barke laa koy sàkkoo fii ka zahabi fii ka iyaabi bila ightiraabi lakantimaa yi